ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bii di xalaat TV tey nag dañuy wax ci kenn ci jàmbaaru diine l'islam fii ci Sénégal bàyyi ko fi muy Seyda Mariama Niass ñi ko miin dëgg rawatina ñi mu yar daan ko woowee yaay booy lan moo tax yaay booy ndax bu weesoo ñi mu jur biologiquement njabootam dafa am ay junni doomi aadama yoo xamante ni sax tey ay muskalaf lañ doon ay kilifa ci biir réew mi ci loxoom lañu jaar am na ñoo xam ni bi seen doom dem ñeenti at wala gën koo néew dañ leen di jébbal Seyda Mariama Niass mu def ci ñoom loo xamante nii fépp fu ñu mënti dem ci àdduna bi ñu naw leen loolu lépp daan ci ñëw ci ni mu oyofee woon uufoon njabootu jàmbur boole kook njabootam ba tey jii génn àddunaam marqué wul rek kër ga mu bokk muy njabootu El Hadji Ibrahima Niass Baye mais Sénégal gépp àdduna gépp àndandoo jooy ko ndax taxawaay gu am solo gi ma amoon ci liggéeyal diine gi ci biir réew mi wala sax bitim réew diine bi nga xamante nii yàqkat yi buñ ko bëggee wutal sikk dañ naan joxuñ jigéen gëddam alors que ci biir diine bi am nay jigéen yu mën góor yoo xamante nii ñoo ngi bay seen waar créer ay structure dafa jàngale tàggat ay junni doomi aadama ba fépp fuñ mënti dem ñu laaj leen yéen kan moo leen yar Seyda Mariama Niass bokkoon ci jëmm yooyu. tey émancipation de la femme bi ñuy wax wala entrepreneuriat féminin ñuy dem di wuti yeneen modèle ci yeneen réew yoo xamante nii amaana bokkuñu sax pas-pas ci wàllum ngëm te moonte Sénégal gii am nañ fay modèlu femme émancipée Seyda Mariama Niass kese cas d'école la daañu ñëw ci naka la tàmbalee jàngale ci biir këram doon ci jaamu yàlla dem ba fondé ay structure bien organisée état reconnaître ko këru tàggatu yoo xamante nii bu ñuy lim tey qualité enseignement ci biir réew mi ab njàngale bu ànd ak yar ak teggin école Seyda Mariama Niass yi duñu des gannaaw. Seyda Mariama Niass mi ngi gane ci àdduna le 24 décembre 1932 ci dëkk bi ñu naan Kossy Kossy benn village la bu bari lu muy symboliser ci taalibe Baay yi ndax Kossy la Baay Niass njëkk a defee li nga xam ne mooy tafsir al-Qur'an foofu ca Kossy itam la faydu Tijaaniya feeñee maanaam bootu xam yàlla donc dëkk boobu la Seyda Mariama Niass gane ci àdduna ci contexte bu particulier li tax ñu ne contexte bu particulier ndax bésu 24 décembre 1932 bi ñuy xabaar ci Baye ne ko Aïssatou Sarr di wajur bu jigéenu Seyda Mariama Niass mucc na ci jàmm ak salaam mi ngi fekk Baye Niass di jàng alxuraan toll ci surat 19 bi ñu jagleel Mariam yaayu Isa alayhi salaam donc turu Mariama dafa am déjà fu mu bàyyeekoo du hasard ñaareel bi mooy bi ñu xabaaree Baye Niass ne ko yaa Aïssatou Sarr doom bu jigéen la ko suñu borom may Baye daf ko laajaat ne ko doom bu góor la am wala bu jigéen kooku daal di préciser waat ne ko doom bu jigéen la am Baye Niass tontu ko ne ko en tout cas ci wàllu baatin melokaanu góor la ma joxoon donte nag jigéen la jàppale ni lépp lu góor mën dina mën lu ko raw lii la Baye tontu woon gannaaw bañ ko xabaaree génne ci àdduna Seyda Mariama Niass. Baye mu ne yéen jigéen ñi wutu doomi góor yi ñaanal leen tudd muqaddam yi rek te indi doomi jigéen ñi ne leen bu leen kenn dem des bu kenn dem bàyyi leen da ngeen rëj ci am ak kowe rëj loo gi nag waxeewuma ko nag ay sañ-seeki feeñal sañ-señ naan bàyyee ma jur bu doon naanaa laa jàpp bàyyee ma jur ma def dara bi mu amee juróomi at ci la moom Seyda Mariama Niass tàmbalee jàng alxuraan ci wetu baayam di El Hadji Ibrahima Niass parce que Baye moo jëloon décision ni Mariama moom moo koy yaral boppam moo koy jàngal donte ci même année boobu noonu en 1937 la Baye njëkkee dem Màkka mais ba muy dem daf ko dénk benn taalibeem bu ñu naan Ahmad Ould Rabbani bàyyi ko ci réewu Mauritanie kooku moo wëy di ko jàngal moom Mariama Niass ba ni Baye di ñibbisee jëlaat Mariama tegaat ko ci wetam jàngal ko làkku arab ak lii di science islamique ci noonu la Seyda Mariama Niass mokkale alxuraan en 1947 boobu mi ngi am fukki at ak juróom Baye kontaan lool ba mayoon ko benn fas ab nag bu am doom ak ay takkaay. jàngal ba ma mokkal ko ma tare ko ci kanam mbooloo ci minal baqara ilal naasi guddi gu jot buñ jullee gee la Baye di oote lëj na bi ñu ñëw toog lëj na mooy commission ñëw toog di ma déglu ma tari ñaar fukki xisib ci guddi ci kanam seede guddi gu njëkk gi guddi ñaareel bi ma tari ñaar fukk guddi ñetteel bi ma tari ñaar fukk mu jeex fanweer juróom benn xisib mooy alxuraan alhamdulilah. jamono gi muy mokkal alxuraan way juróom bu jigéen génn àdduna Seyda Mariama Niass newoon tut tànk
waaye loolu permettre ko aussi mu teel a responsable ndax gannaaw loolu moo yar rakam yi toppoon ci moom yu ci mel ni Baba Lamine Niass ba ci Cheikh Mahi Niass bi nekk tey xalif Medina Baye moom Seyda Mariama Niass moo leen yar gannaaw bi seen wajur bu jigéen génne àdduna gannaaw gi tàmbalee na jàngal alxuraan ca Medina Baye ba ci année 1949 Baye Niass may ko benn muqaddamam buñ naan El Hadj Omar Kane ñi tat dañ ci teg maanaam en 1952 Seyda Mariama Niass ñëw Dakar ci wetu borom këram boobee mais comme que dafa bëggoon lool njàngaleem alxuraan mu tàmbalee dajale xale yi ci biir këram ñuy dajaloo ci biir néegam mu leen di jàngal par la suite koñu avenue Malick Sy bi kër gi nekkoon koñ bi yëpp daal di yëg ni ku tudd Mariama Niass dafay jàngal ay xale ku ne tàmbalee indi sa doom xale yi di fees ci biir néegam mu yóbbu leen fi gën a yaatu muy ci ëttu kër gi di leen fa jàngal boroom këram di El Hadj Omar Kane daal di koy aménager benn espace ci biir zawiyaam ngir mu fay dalal xale yi nga xamante ni tàmbale nañ bari mu tuddee daara bi Al Karim mais li ma ta leeral mooy durant période boobu noonu yëpp benn xale daawul fay ndax Seyda Mariama Niass nee na li ko motivé woon moment bi muy tàmbale jàngale mooy benn xadisu yonent bi mu naan ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale moom nee na loolu moo ko motivé woon. ñuy dem daara bi di gën a yaatu ku ne di indi sa doom moo xam biir Sénégal wala bitim réew ba atum 1981 Abdou Diouf amal benn voyage Taïba Niassène Seyda Mariama Niass demoon fa ànd ak ay taalibeem kenn ca xale yam jàngal ñu koy wooyee Ali Harazim tarifa alxuraan bu sell lool ci la Abdou Diouf laajee xale bi fan la jàngee ñu ne ko ci daara Seyda Mariama Niass la génnee par la suite Abdou Diouf gis ak Seyda Mariam laaj ko conditions yi xale yi nekkee foofu Seyda xamal ko situation bi ak surtout jafe-jafe yi ñu am ngir dalal xale yi nga xamante ni seeni waajur bëgg nañ ñu jàngee ci daara ji ndax dem nañ ba mbir yi ëpp leen loxo demande bi bari woon lool Abdou Diouf ne ko boo ñibbisee Dakar ñëwal palais léegi bi mu ñibbisee Seyda Mariam dem ci audience bi président Abdou Diouf jox ko 35 000 mètres carrés ngir ñu yaatal daara ji pose première pierre bi ñu ngi ko def en 1984. gannaaw loolu Seyda Mariama Niass toogul ndax il fallait que mu am ay financement ngir tabax salle de classe yi puisque Baye Niass lu bari ci ay voyage am da ko doon yóbbaale rawatina ci dëkku araab yi ci la Seyda réussir am ay partenariat tabax ay bâtiment par la suite nguuru Sénégal jox ko autorisation daara bi léegi nekk benn institution bu formelle moderne di proposer enseignement général en franco-arabe. En 1988 président algérien bi nga xam ne mooy Chadli Benjedid daal di koy subventionné ci la jëndee këram gi féetee Mermoz daal di koy def école boobu noonu bokk ci ñuy réaliser les meilleurs résultats ci Sénégal. En 1991 mu ubbi internat ci Sacré-Cœur ab centre d'enseignement coranique et arabe boo xamante ni mën na dalal ay téeméeri xale. ci wàllum diplomatie aussi Seyda Mariama Niass bari na lu mu liggéeyal Sénégal ndax ku ne xam na ni vers les années 80 relation wu Sénégal ak réew bii di Iran demeewul woon noonu mais en 1989 moom Seyda Mariama Niass moo organisé woon benn journée séminaire du Coran à travers ndaje boobu noonu mu fexe ba Sénégal ak réewu Iran amaat ay relations diplomatiques yu mucc ayib. ci atum 1991 aussi bokkoon na ci ñu yombal implantation benn société bu bàyyi ko réewu Arabie Saoudite buñ naan Al Oeda di yëngu ci wàllum travaux publics biir Sénégal. Seyda Mariama Niass fexe ba kóoru liggéeykaay boobu noonu jël lu toll ci ñeenti téeméeri ndaw yu Sénégal diggante 1991 jàpp 1996. En 1999 mu joué aussi benn médiation diggante réew Sénégal ak Soudan bi nga xamante ni diggante bi demeewul woon noonu kon dundam gépp dafa wane bëgg ak cofeel jëmale ci réewam ba da daan profité ci relation yi mu daan am ngir réewam mën cee jëriñoo loolu jàngale bu rëy la pour ñun ñëpp ndax liñ ci mën a jàpp mooy nit ki ci bépp domaine booy mënti yëngu war nga ci mën a servir sa réew loolu la Seyda Mariama Niass doon def te ku ne war cee inspiré wu. njabootam gi mu fi bàyyi aussi mën nañ ni fierté lañ pour Sénégal ñu bari gannaaw ba mu génn àdduna ñoo ngi laaj héritage bi mu fi bàyyi naka lañ koy téye ci côté boobu noonu am nañ ci yaakaar ndax taawam bu góor bu naan Cheikh Tidiane Ben Amar Kane mooy secrétaire général école yi mu fi bàyyi kon xel mën na dal gannaaw ba mu làqoo ndax mën nañ ni préparé na terrain bi ba lim fi bàyyi bañ a naax saay
am na aussi beneen doom boo xamante ni waxuma Sénégal mais fierté bépp nit ku ñuul la muy professeur Ousmane Oumar Kane di professeur titulaire de langue et civilisation du Moyen-Orient ci université d'Harvard aux États-Unis bokk na ci ñetti université yi gën a mag ci àdduna bi. doomu Seyda Mariama Niass bu ñu naan Ousmane Oumar Kane professeur titulaire la fa mais aussi mooy premier professeur titulaire ci benn branche bu naan chaire islam et société musulmane contemporaine. Allah subhanahu wa ta'ala has commanded us in this world to reflect upon Allah's creation, but it is in the hereafter that Allah subhanahu wa ta'ala. kon Seyda Mariama Niass waxuma réussir gi mu réussir mission am ci kaw suuf mais dafi bàyyi meññanteef goo xamante nii dañu dugg ci histoire doon fierté continent bi nga xamante nii mooy Afrique. léegi ndax Seyda Mariama Niass àdduna delloo na ko njukkal en tout cas en 2007 boole woon nañ ko ci ñetti téeméeri personnalité ci wàllum l'islam yu université de Cambridge invité woon Angleterre ngir ñu waxtaanee taxawaayu l'islam ak jullit yi ci àdduna fi mu toll tey. ci même année bi en 2007 jox nañ ko fii ci Sénégal ab raaya guy firndeel ni mooy kenn ci jigéen yi nga xamante ni ñoo gën a farlu ci wàllum éducation. en 2013 président Macky Sall tabbal na ko benn raaya muy ordre national du mérite ci taxawaay gu am solo gu mu am ci réew mi. kon mën nañ ni réewam ak bitim réew delloo nañ ko njukkal donte waroon nañ ko sax gën a xam ndax xëy na ñu bari turam rek lañ doon dégg mais xamuñu woon exactement mooy kan ak li mu réaliser lépp ci dundam. di ñaan suñu borom yërëm ko yal na suuf woyof ci kawam te am nañ ci rafet njort bu rëy a rëy ndax koo xamante ni dundam gépp ñoo ko suivre ndoo bi mu nekk tuut tànk ba ni muy màggee ba ni suñu borom defee di gën dundam gépp daf ko jox yàlla dundam gépp daf ko œuvrer ci jàngal ay doomi aadama xamal leen seen diine. kon moom mënuñ lu dul am ci moom yaakaar te ñaan yàlla mooy ñu yeneen Seyda Mariama Niass ndax Sénégal soxla na ñu mel ni moom. kon taxaw seetlu bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf. ñaan yàlla dama may naa sama bopp xale yu ndaw yëpp di leen yar di leen jàngal alxuraan di leen yar tarbiyal islam loolu laa ni saroon ñaan ko yàlla may na ma ko alhamdulilah. والمسك عرفه فمثل رسول الله لم يحظى مجمع وأحلام خلق